wax ngeen màggal gi dañ ko dugal ci patrimoine bi ak wax nga sax barki de mu ne Cheikh Bass yii yëpp moo fexe ba mu am bi mu yoree kii bi ci la amee. ci yan effort. ci effort yoo xamante ne bii effort bi ci jiitu mooy dajale lu lenn ci njabootu sëñ bi. ñoo kenn ku nekk indi la man ndax loolu dafa am solo. ndax li am na lu bëgguma sax jëfandikoo baatu wolof bi. waaye kenn nit mënul lépp. il faut nga dajal nit ñi amu ubbiku yaatal leen jox leen mooy liggéeyee loolu sëñ Bass loolu d'abord mooy première réussite bi nga xam ne def na ko. ba mu defee loolu nag nit ñi kenn ku nekk ñëw ak yéeneem jëf yooyu nag mooy jur ay résultats. ndax jëf mooy loo xam ne dañ koy jëmmal bu ñu ko jëmmalee résultats yi muy jur nag mooy am ay meññeef yooyee màggal gi jour férié ci la bokk kenn mës ko woon a xalaat ndax dañoo jàpp ne bisu màggal lañu ñàkk xaalis ñu wala leen déedéet bisu màggal état Sénégal da ci am xaalis comme réew mi da ci yokk état bi ne kon d'accord def naa ko jour férié ñuy dem di dem ba ne màggal gi dañoo bëgg àdduna sépp xam ko. waaye bala ko àdduna xam kat faaw waa Sénégal nangu na ñoom ñoo ko moom ñu sàkk ko état bi ak i service am nga xam ne ñoom lépp nañ koy gëstu lépp nañ ko tim lépp nañ ko xam daal ne effectivement màggal gi Sénégal gépp ñoo ko bokk kenn ku ne am na ci cër kenn ku ne am na ci yéene kenn ku nekk kenn ëpp bu ci kenn. loolu te lettre ba loolu moom moo ko bind kon am na ci loo xam ne moo ko def. def fi ay colloque international ubbi màggal gi aussi bitim réew indi fi aussi ay borom xam-xam ñu bind fi ay téere yow xam nga bind bu njëkk foo ko daa dégg da nga daa dégg ñu naan suñu Basiru bind na mu leen baal Xadim wala Irwan Nadim si man la ma jóg bind na ko ñaar yooyu mën na ko référence ci ñi fi njëkk muur ay téere. comité d'organisation ci la bokk. ndax dañoo ñëw rek def loolu muy suñu taxawaay. ñuy def ay daje xam-xam di ko dajal di ko mun képp koo xam ne aussi bind nga sa téere boo ko sàkkoo ñu jàppale la ca kon dañoo participer ci suuxat xam-xam loolu lépp nag dafa am lu mu jur dafa jur wegeel dafa jur bitim réew ñu xam yoon wi gën koo xam waaye aussi ñu gën koo ndaw gën koo fonk organisation magal aussi nag lépp ñu teg ko ci noo xamante ne bii bokkut ak xañ na nañ ko daan defee ca bu njëkk ndax bu njëkk tey yéen rek presse bi ni leen organisé nii bu njëkk daawut am. te léegi am na. kenn ku ne xam fa ngay taxaw kenn ku ne xam fa ngay féete kenn ku ne xam ne si cër kon am na effort yoo xam ne da koo def te nag ab équipe bu ñu àndee ba réussir kan ne ca bopp équipe ba ndam la moom mooy taxaw kat ndax moom moo ne ci bopp bi ndax bu leen amoon itam mar d'Italie kon lépp ci kawam lay daan waat. kon aussi bu amee ndam nañ ko nangu leen ndam li ndamam na. sëñ ñu gis comme par exemple yow fàtt naa ko présentation bi sax ministre nga woon député woon nga léegi lan nga consommé ci wàllu politique lan nga def effort ci Touba. ci wàllu politique li la dugaloon ci bopp. loo xam nga man conseiller la. waaw. ministre conseiller moo di ne koo xam ne day xelal. conseiller nag bu xamee li cëram. wut a génn di wax tey. yow man su ma lay conseiller su ma la conseiller ba nga def ko. wuruma sax wane ne man doon naa ci dara loolu mooy rôle lu conseiller. député tooguma ndax député mënut a ànd ak nga nekk ministre. te ministre mu gën a kawe cëru député. moo tax ba ma campagne ba ñu fal ma député dama bay député ga del toogaat nag pale ca sama poste ministre parce que moo gënoon a kawe moo pon dara ja kon développement bi Macky Sall def fii sa loxo dugg nga ci bu baax. wax naa la conseil du wax. waaw xam naa. conseil du wax te ba day tukki kenn du dégg ma taxaw ne wax naa lii président ba def naa lii président loolu du sama wàll ndax dañoo nekkoon mu am ci man kóolute am ci man yaakaar am nañu boole woon. ba ma njëkkee jot téléphone ñuy wax waxee ba ko jàppale dana ma sëñ bi am naa ki sëriñ bi yéene sëñ Chambat leer boobu moo fa nekk. su ma seen nga jàppale ma àggale sama yéene. loolee nag loolu moo ñu boole woon loolee aussi mooy la ma jàppoon tam nag ca laa nekk ba yàlla dogal le 31 mars 2024 avant muy dem ñun ñëpp ci cabinet bi
mu wooñu sant ñu gërëm ñu ne ñu kat yëf yi man jaaxal naa ci réew mi te maa ngi dem. léegi sëñ Cheikh Abdou mi ngi ci parti bi. loolu su maa ngi jàllee su ma laa ngi naal tontu. su maa ngi jàllee bu ma laa ngi naal tontu. bu fekkee da maa gis ki leen da nga koy wax. déet damay laaj rek ak laajal nit ñi rek. léegi sëñ bi ñu ñëw ci wàllu communication ban avancement bi ci am. ci wàllu communication fan yi Cheikh Bass mi ngi doon wax ne dañoo bëgg yéen borom rajo yeeg télévision yi am ngeen responsabilité di jox ku nekk micro mais yéen ñi yore yow it yow mi ko yoree tamit ak Rawdu Rayaahin loolu amu leen ci benn part. kay parce que dañu ko dénk. waaw dañu ko dénk. loola ñu ngi ci mais xam nga aussi àdduna mënoo forcer kenn. ndax yow sa jumtukaay bi yaa ko moom. bu la neexee nga tas àdduna si léeg-léeg sax nga wax ci njaaxum mais loolu amul solo. ci nga dëkk léegi li nga xam ne noonu damay tooj rek waaye jàmbaar nga. waaw li nga xam ne mooy li am solo. mooy ñu liggéey ci responsabilité. loolu nag dafa laaj ay waxtaan. dafa laaj ay sensibilisation. mais aussi doo ñëw forcer nit ki ne ko par force da nga def lii baax da nga def laa te loolu ñu ngi ci ndax suñu diggante ak presse bi confiance la ndax dafa bari ñoom dañuy bari ay intérêt yu nekk. kenn ku nekk day am lu muy xëccu. kenn ku nekk day am lu muy wane kenn ku nekk naa mën nii laa toll. loolu lépp la ñun ñu war koo saytu war koo gérer te kenn du mer. te aussi léeg-léeg xaj na sax duñ mën a matale. ndax li ngeen soxla lépp ñun mënuñu leen koo jox. waaye lépp rek maslaa la ak itam waxtaan donc moo tax lii mu wax nii ñu ngi ci. ren tey dañoo jël maison de la presse. nga xam ne ñoom mooy ndey presse bi. di kuréelu état comme Soleil wala RTS. war nga xam maison de la presse. ñoom la ñu jël ren ji fi ñoom dañu fi lu mat ñaar fukki ak lu topp. nga xam ne fi la presse bi daal fenn fu nekk. ñoom danañ fa teg kenn wala ñaari nit. muy waxtaan ak journaliste yi. di leen xamal lan mooy importance bi nga xamante ne bi information diine war nañ ko ni nga ko war a bàyyee xel. ndax li mën a jur ci jéye bu fekkente ne bi sax dañ caa juum. ndax diine xam nga dafa sensible. bokkut ak leneen. kon loolu rek jéegu bu njëkk la boo xam ne seq nañ ko ci. te ñoom ay taskati xibaar lañu di waxtaan ak seen woon taskati xibaar kon sensibilisation bi dina war a mën a jàll. te gis nga bu porte-parole gendarmerie bu toogee rek wax. dina am lu mu def ca ñam yi waxal. parce que ñoom itam jàpp naa ne amul kenn ku ñëw Touba ak yéen a yàq yaakaaruma loolu. kon bu leen sëñ bi waxee jàpp naa am na luñ ci bàyyi nañ ci xel te boo dee xool bari nañu daan dégg yoo xam ne ren ji dégguñu ko dañuy ñaan yàlla rek boobu màggal ji jeex kenn du fi dégg dara loo xam ne naka su dul noonu la presse bi di ko wane wala presse bi di ca en tout cas di ci gën a insister. am na benn kii bu ma gis soxna Faty Dieng bi nekkoon TFM benn reportage bu mu jóge fii dem ba Gabon loolu ñaari laaj nga ca lu tee ngeen dooleel ko jël kii ya bu ngeen ko vérifier ba noppi jël télé yi ngeen fay ko pour mën koo jàllale ndax liggéey bu am solo la ci def te xam naa ne amul doole lool. xam nga moom production la def. waaw tey jii moom dafa collaborer ak benn chaîne télévision boo xam ne mi ngi koy génne. yéen jëndu leen ko. non chaîne boobu moom moo koy génne. kon parce que loolu du woon seen dawaare pour ngeen jëndoon. non ñu xam nga ñun lépp maanaam mënuñu privé dafa am. waaw ñun duñu wut xaalis. amuñu it xaalis bu ñu séddale. mais aussi il faut mu leer amuñu xaalis bu ñu séddale amuñu budget pour jënd ay production déedéet léeg-léeg danañ defarlu suñu production boobu comme ren ji defarlu benn documentaire. mais loolu bokkut ak nit jóge fii dem ba dikk. parce que loolu liggéey la entrepreneur la. moom dafa nekkoon fi barab di liggéey ñu koy fay weer bu jóge fa dem créer kër boppam. am ay xalaatam. investir bi mu demee aussi defar na loo xam ne projet bu am solo la am këru télé goo xam ne jël na ko ci moom la ñu seq loolu xawma ko waaye ñàkkul ne am na ay sponsor yoo xam ne dugg nañ ci ba xam ñàkkul ne sponsor yi financé nañ ñëf ya ba kenn moom dana ci gis boppam këru télé aussi dana ci gis boppam ñi koy seetaan itam dana ci gis seen bopp. loolu mooy li am solo. loolu rek moo ci kii. waaw loolu rek moo ci am solo. comme moom ni mu doonee jigéen doon doomi Touba def effort bu rëy. jàmbaar la waaw. mais effort ba mu des. waruñu ko woon a dooleel gis na njariñ li. soxla wut comité bi ñëw di ko jox xaalis ba muy jënd këf déedéet parce que la mu def publicité dañ ko soxla. parce que aussi adduna noonu lay doxee ñoom dañ fee nekk di jaay. bu leen leeree ne tey jii lii buñ ko tegee mbooloo dana ko seetaan dañ ko def seen xaalis. pour que mbooloo mi gisaale. li nga xam ne mooy seen produit boobu nga xam ne dañ koy jaay. donc moo tax moom loolu dañ ko ci félicité. liggéey na ci ku mel ne Fallou Galassine def na lu mel noonu.
moom itam TFM lay liggéeyal. TFM lañ ko jël fa saasa am na ay këri liggéeykaay yoo xam ne gën nañ ci ay publicité gën wane ke seen bopp. mais loolu ay production privée la. te dañ koy encourager parce que mënut a ñàkk. dëgg la ndax privé mënut a ñàkk. lépp ñun waruñu ko def. ñun bu ñu defee lépp rek mooy am na lu doxut. ñun li ñu war rek mooy organiser màggal gi. ci équipe bu ndaw. li ci des lépp kenn ku nekk fi barab di fa def waaye di fa def la nga war a def. loolu mooy société buy dox. donc privé gi mun a ñàkk te ci la bokk. sëñ bi yow mi yàgg a génn dem ci réew yëpp lu toll ni màggal ni mu toll ci dimension ci loo xam kenn mënu koo xalaat dëkk bi ñu koy defee nii nga xool boo xoolee ci fi ñu koy defee milieu beeg nga xam ne bu ci émence jumaa ji génnee jeexee rek daanaka boo duggee marché occas gi tey bu ñu la woon lii ñooy màggal fii la ak yeneen yi béréb fi nag yi nekk ak yooyu yëpp benn organisation amul loolu jàppoo ne amul benn xalaat bu ñu ci war a dox. kay loolu war a jeex la. war a jàll te mën naa jeex. jaaykat yi nekk ci mbedd mi di yuuxu di kii. dañ leen war a organiser waaye itam loolu li ma la wax mënu forcé ni ñàkkut ne ña nga xam ne ñoom ñoo ko war def ña nga cee xalaat waaye li wérte woon moo di ne tey jii jaaykat yooyu bu ñu leen defoon ay barab yoo xam ne barab yu mucc ayib lay doon danañ fa nekk la mu war a ànd lépp ci ak set ak ci taar ak lépp dana ànd ak moom nga xam ne même yow mi jënd sax da ngay gën a sawar. loolu lu war la waaye danañ fa mos a àgg bu soobee yàlla yaakaar naa ko ndax bu fàtte aussi ci ay mbaari gi tax lañ jóge ba tey ñu agsi fii kon foog naa jéego yooyu ñuy seqi aussi mëtt a xeeb ndax seq nañ ay jéego boo xoolee li wër fi yëpp ay pension moo fi daan nekk ñun doo ñaa ngi ci daara yëpp nga xam ne bu ñu mosaan ñëw da ngay ñëw ci soxna si may ne ñaar fukk ba may dafa ne nga dem jënd ci benn plateau ceeb yow mi sax xam naa ñàkkul jaar ñoom donc voilà kon am na ay jéego yoo xam ne seq nañu ko dëgg la donc bu ñu koy xeeb. mais nag baax na ñu bañ ko doyloo. ñu bañ ko doyloo xam ne sëñ bi lépp rek maam luy gën a taaral dëkk bi. di gën a yokk set gi. di tax nit di gën di sawar di fi dikk rek. ñëpp nañu liggéey ci loolu.